waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu jërëjëf suñu Babacar wax na yaa ngi laaj comme xasida ki koy jàng wax jëm ci waxtu suñ bi waxaloon ko boppam bu dee ñaan ndax boo koy wax day taxaw taxawaay ñaan wala waaw mi ngi aju kam sa kemtalaay sa yéene rek boo doon jàng rek ci misaal wa axrina bi xobbi kulli muslimi wa najjina min sharri kulli mujrimi boo ci yéenee muy ñaan nii ñaan lay doon boo ci yéenee muy ñaan nii ñaan lay doon waaye boo ci yéenee leneen comme tabaru ci xasida ginnaaw ki ko def koo rafet ci moom njort la gëm ko tam wax ne ci misaal rek lim ne ma katabtuhu ba'da xaama shahidna bi karamin faqra minhu ma chita wan wi ma chita tajidhu insha allah loo ci jàng loo ci yéene da nga ko gis nga ne comme te yow semaine ngay jàng li ngay jàng nga am ci yéene yi leneen waaye day nekk bu fekkee da ngay jàng loo xam ne ay ñaan la nga yéene ci muy nekk yaay ñaan saw làmmiñ ba tey lu mën a nekk loolu yéen a maanaam ndax loolu li ñu ko xamee rek mooy ci misaal xam ngeen ne ci fiq dañoo tere ngay jàng alquran ci rukuu wala ci sujjóot waaw ngay jàng ko ci rukuu wala ci sujjóot léegi nag loolu yéene da koy tax yiir ci misaal tey boo rukuu naan fa subhaanallazi bi yadihi malakuutu kulli shay'in wa ilayhi turja'uun fa subhaanallazi bi yadihi malakuutu kulli shay'in wa ilayhi turja'uun loolu mën nga wax ci sujjóot wala ci rukuu waaye nag bi niyyati tasbih laa bi niyyati tilaawa bi niyyati tasbih laa bi niyyati tilaawa même moom ngaa sëgg ci misaal tey naan rabbi xfir lii warhamni rawal la ci wala ay rabbana atina fi dunya xasana wa fil axirati xasana wa qina azaban naar bi niyyati adduha laa bi niyyati tilaawa loolu ba tey baa day manoon gis naa ci téeréb bu ma juumul ki ibnu xajar al haysami rahmatullahi alayhi mu wax comme jàng fatiha ci rukuu wala ci sujjóot waaye xalaa niyyati sanaahalallah mooy yéene bàkk yàlla subhanahu wa taala waaw mi ngi noonu kon yooyu manu na daal manu na moo tax kon day mel ne boo xoolee askar ak ay addaxa yi jógee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo nga di ko jàng comme noonu la benn nga yéene ci ñaan comme noonu wala nga yéene ci mi ngi noonu rek waaw comme tey kii mafatihul bishri nga di ko jàng xalaa niyyati salaatu ala nabi loolu mën a nekk ndax ay salawaat la wala xalaa niyyati addixa ya ba tey noonu waaye nag nga jàpp ne lu sëñ bi bind la wane ne yàlla da koo nangul may ko ku ko jàng loo ci yére da nga dajeg moom ba tey sañ nga ko jàng ngir loolu ngir li yéene ju mel noonu yaa ngi ne bëgg wax leer na wallahu taala axlam bi sawaab Ali